salaamaaleykum mbokk Jolof comme daf yaa ngi sa canal famille 221 TV Mister Thiam ngay am gars yi maa ngi lay bëgg maa ngi lay char rawatina nag yow mi nga xamante ne yaa ngi safoo canal bi boobu léegi di jàppale canal bi boobu léegi di nuyu mbokk patriote yëpp di nuyu képp koo xamante ne yaa ngi support coalition bi di Yewwi Askan Wi gars yi actualité obligation comme ni mu koy faral di waxee xam ngeen di suba incha allah rabbi bu ci borom bi àndee suba la élection yi boobu léegi enjeu yi ñu ngi koy wax mais dafa mel ni sénégalais yi ñenn ñi bokk ñu ngi ciy bàyyi xel mais ñenn ñi ba léegi jot nañoo dese nañoo xam li nga xamante ni mooy enjeu électoral yi boo gisee côté pouvoir maanaam benn bokk yaakaar ak gars yi ànd ak Macky Sall il faut semblant mais ñoom ñoo gën a xam ni que élection yi dafa am enjeu te loolu il faut que tamit ñi nga xamante ne ñoo féetee moo xam coalition Yewwi Askan Wi la moo xam opposition la il faut que ñoom tamit ñu à leur niveau ñu xam enjeu yi élection bi am élection locale yi amul élection locale bu mës a am ampleur bu mel ni nu mel yàgg nañu gis ay élection locale ren taux de participation bi boo xoolee yéeg na ren jeunes yi gën nañ ci dugal seeni loxo mais lan mooy enjeu bi moo xam côté opposition la moo xam côté Yewwi Askan Wi la wala côté présidentiel enjeu bi leen kese la mooy ni que élection bi yi ngeen di gis nii bu leen ko xeeb parce que waa benn bokk yaakaar rawatina Macky Sall dafay natt boppam ci élection yi bu ko Sénégalais yi falaatee bu ko Sénégalais yi joxaatee wala boog waa benn bokk yaakaar bu ñu gagné lu bëri si yenn communes yi yenn départements yi ak yenn villes yi xam leen ni Macky Sall wala waa benn bokk yaakaar te ñuy am confiance suñu suba ñu dëggal li nga xamante ni mooy troisième candidature bu Macky Sall loolu mooy enjeu électoral yi waa nag Yewwi Askan Wi ak côté opposition surtout fois que ñoom ñu gagné yenn villes yu importantes yi yenn grandes villes yi ak yenn communes yi Sénégal bi yëpp sax la ñu ñaan ñun patriotes yi ñu gagné ko mais bu mu mënta nekk tamit 80% communes ak départements yi kii nañ ko gagné su ko defee tamit ñun à notre niveau dinañu am toogaay bu am doole si ni ko suba bu Macky jógee bëgg a def li nga xamante ni mooy troisième mandat askan bi mën a ànd ak ñu askan bi mën a jug ak ñu xeex loolu noonu mais si toutefois qu'on laisse cette occasion mu rëcc ñu ba waa benn bokk yaakaar gagné les gars xam leen ni que dinañu gën a booster Macky Sall à ce que mu ñëw naan dafay jéem a proposer troisième mandat moo xam nag ndax da koy wax après gars yi gën a reyante mu arrière wala boog leneen da ko ci fekk mais ak lu ci mut am dinañ ko essayer kon boog gars yi élection yi dafa am enjeu bu am solo nañ leen teel a yeewu dem vote si jàmm ak salaam nag nañu wax waxuñu kenn mu xeex waxuñu kenn mu xuloo mais nañu jug incha allah rabbi teel a dem voter ba pare sécuriser suñu vote parce que gis ngeen depuis avant-hier la je sais pas xaw ma maa ngi gis si yenn côté yi surtout côté nord bi Fuuta côté yooyu noonu ay électeurs ñu doon exporté di indi ba gars yi sax dañ leen mujj jàpp ce qui veut dire que loolu mënu su ñàkk parce que ils vont utiliser tous les moyens qu'il faut pour gagner ces élections moo xam dañ koy sàcc moo xam dañuy luubal moo xam lu mu munti doon mais ils vont utiliser tous les moyens de ce fait bu ñu teelee jug teelee yow dem voté ji nañu am fulaay ni ñu ñëwee voté ñu am fulaay ngoon bu jotee ñu fees wër centre de vote yi jege bureau de vote yi comme ça heure décompte bu jotee ñu mën a sécuriser suñu vote sécuriser suñu nombre de votants loolu rek mooy fulla ak fayda gunge nañ suñu candidat yëpp ñu sillonné Sénégal yëpp def seeni meeting mais loolu lëm rafet na mais je vous dis encore mais bu ñu demul voter gunge boobu amul sens tey sa leader boo ko gunge campagne bi jeex moo am 1 mois la moo xam 2 mois la moo xam 10 jours la jour vote jugoo dem voter ji xamal ni sa gunge ba nga ko doon gunge moog zéro ñoo yem ba pare ñuy bañ di abstenir am na ñoo xamante ne dañuy toog di naan non du mën a voter ndax jaralu ma ko du mën a voter pour sanctionner benn bokk yaakaar du mën a voter pour sanctionner maître nu mu tudd Macky Sall ñàkk jug dem voter boobu noonu nag yow yaa ngi koy dooleel parce que yaa ngi perte loo opposition benn voix alors que ñoom à leur niveau ñëpp dañuy jug dem voter ji kon sanction bi mooy nañu jug ñu dem voter ji contre benn bokk yaakaar ñu jug dem vote ji contre ki nga xamante ni mooy Macky Sall bu ñu toog di abstenir naan non vote sanction laay def du ma toog vote sanction mooy nga jug dem vote ji li nga xamante ni mooy opposition c'est ça le vote sanction mais pas ñuy toog fi ñu toog ne nemm duñu jug dem vote parce que wax naa la ko élection yi dafa am une importance capitale kon buñ ko sàggane en tout cas leçon bi la corne bu ndaw bi laa bëggoon def ci li nga xamante ni mooy bésu suba bi incha allah rabbi buñ ci suñu borom yóbbee si jàmm ak salaam ñu teel a jug teel a gànnaay suñu carte d'identité teel a dem vote ji teel a toog suñu kër bu ngoon jotee nag ñu dellu si waat am fulaay dellu si nga xamante ni mooy centre de vote sécuriser les votes benn trafatal ay na bu ndaw bu ñu leen ko may rek ils vont voler les élections ça je vous le dis benn trafatal ay na bu ndaw bu ñu leen ko may rek ils vont voler ces élections et je vous le dis élection yi dafa am une envergure élection yi dafa am benn ampleur élection yi dafa am une importance capitale parce que élection yi bu ko coalition bi gagné moom mooy déterminer suñu position bu ñu war a mën a am ci législative yi nag bu ñu ko gagné loolu mooy
doggale nañ leen présidentielle moom ñoom ils n'auront rien à dire mais si toutefois que ñoom ñu gagné élection yi en majorité dañuy gën a am confiance pour législative te législative bi ñu ñëwee ñu sàggan na ñoom it ñu gagné ko mooy présidentielle ba ñàkk nañ ko kon ça veut dire que coalition bi amul woon sens pour mu exister kon gars yi yéen a mën a jàpp ci combat bi demain incha allah rabbi ñu teel a jóg teel a dem voté ji may wax nag sama mbokk immigré yi parfois dañuy toog di naan ñoom bokkuñu ci élection yi gis nañ seen taxawaay ci réseaux sociaux yi côté sensibilisation côté communication mais ñoom it nañuy woo njaboot gi nekk Sénégal nañuy woo njaboot gi nekk Sénégal nañuy woo xarit yi ànd jàmm yi comme ça ñu insiste à ce que ñu dem voté pour li nga xamante ne mooy l'opposition rawatina coalition bi dafa am solo ñu ngi fii dëgg la mënuñu voter parce que local la mais nañu woo njaboot bi nañu woo xarit nañu woo ànd jàmm ñu dem voter loolu mooy suñu participation tamit ci mbir mi à part sensibilisation ñu doon def à part communication bu ñu doon tenir pour gën a bàyyiloo xel nit ñi ci li nga xamante ne mooy coalition bi. Respect à vous respecte la famille je pense bien que beneen chronique bu ñuy topp wala boog bi ñuy ñëw def ci fan yi nii yàlla nekk chronique boo xamante ne dañuy savourer avec vous li nga xamante ne mooy la victoire de Yewwi Askan Wi. Respecte la famille élection wu jàmm ndam ak jàmm.